na coppet ci bii teg ci beebee ne ko rajax moo am ci réew mi mu daal di jaxasoo l'enquête naan man déet dara jaxasoo fi dañuy mën a war a kay ci réew mi fi mu ne réew mi dafa mel ni ñu taal lamp Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nag daal di taxaw ci kanam turbine yéene kaay naan man gannaaw Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall mbaadu Ousmane Sonko nag dafa nar a diil ak président Macky Sall en tout cas moom Sall woote na ab dialogue am Alioune Tine ak Atepa nekk ci mission commando boo xam ne ñooy di roñ-roñi gaay yi dem di andil Sall fi mu ne laaj bi taxaw te ñëpp di ko samp moom moo di mbaadu nag Ousmane Sonko dees na ko libéré ci fan yi ñu jëm Alioune Tine ci libération yéene kaay naan fan yi ñu jëm du ma joxe dat nag waaye détenu politique yi niki noonu Ousmane Sonko dinañ leen libéré daar ñu génn kaso le point ak ci naan kon may ma ñëw rek Atepa ak Alioune Tine daal dinañuy dëggal ne Ousmane Sonko ak président Macky Sall ña nga seenub dialogue te waxtaan yi sori na xóot na l'info yéene kaay naan man en tout cas président Macky Sall ngir mu dàq élection yi dafa am deal boo xam ne nag jébbal na ko Ousmane Sonko ñaari ayu bés ngi nii l'info naan man ñi ngi waxtaan te waxtaan wa njëkk ma nga am ca Cap Manuel xaaja guddi la président Macky Sall daal dina daraas ca Cap Manuel boobee fekk jël nañu bépp matukaay ba kenn ma ne la du seen président ci biir Cap Manuel boobee contact ba nag ab mbàkke moo ko daal di rataxal moom mbàkke ba sax ma nga woon ca wax ja niki noonu it ñeneen ñoo xam ne féete nañ ca nguur gi bokk na cay responsable APR ak i jege ñaale première dame Marième Faye Sall l'info yéene kaay ba tey naan man daal dinañuy proposer Ousmane Sonko lépp loo xam ne teg nañ ko ci ndoddam ñu daal di koy raxas ba mu set wecc dàq élection présidentielle ci diirub ñaari at loolee mën a tax nag Ousmane Sonko daal di bokkaat ci élection yi gannaaw bi nga xam ne nee ñu fi ak juróomi at moom Ousmane Sonko mënta bokku ci élection coow li nag l'info naan man Bassirou Diomaye Faye lu waral coow li mooma ndax nag dafa yëngal gësam dëgg nguurug Sénégal xam nga sondage bi nga xam ne def nañu ko ngir xool présidentielle yi buñ ko tëggee ci réew mi kan am ndam ndeke yoo coow li mooy Bassirou ni copp ca kaw diggante téeméer boo jël ñeen fukk ak juróom ñett lii la sondage yi daal di wane woon ngir Bassirou Diomaye Faye lii nag moo rëf-rëfal fitu nguur gi libération yéeni kaay naan man en tout cas projet d'amnistie bii nga xam ne àllarba ji des na ko waxtaanee ca conseil des ministres moom Atepa ak Alioune Tine ñoo ci nekk di ko liggéey moom Atepa naan maa ngi wax ak Ousmane di wax ak président Macky Sall waaye fu ma lamb daal nooy na Thierno Alassane Sall naan nangu amnistie gii jaarale ko ci dialogue daanaka war askanu réewum Sénégal la moom Bentalab Sow ci kasob Rëbës ba mu nekk nee na suñu liberté duñu ko jaay mukk wala sax nag ñu koy waxaale ndax lenn ndax ay dialogue wala ay deal direct news mel ni ku naan man en tout cas diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall waxtaan wi sori na moom Ousmane Sonko nee na gàddaay réewum Sénégal moom du ko def tey du ko def ëllëg te ña ngay wax ni nag ci kaddu yi nga xam ne tukkee na ci waxtaan yi soo moytul dees na dàqaat élection présidentielle bi ci diirub ñaari at laaj ba kay mooy ndax Ousmane Sonko nangu na ñaari at ci am déet ndax nag waxtaan gi moom am na wax it ci gouvernement goo xam ne ñoo koy séq am na Khalifa moom socc ba ñam toog ca wet ga naan teex may ree Dakar Times naan kon xaaf may nu ñu ñëw rek ndax élection présidentielle lañ bëgg tëgg ci réew mi élection yoo xam ne ma ni la Ousmane Sonko day doon candidat moom jiital Pastef élection yu mën a tëgg ci Sénégal ci weer yii wala at yi ñu jëm dina ca bokk loolee président Macky Sall ma ni la moo ko bëgg xam leen ni Ousmane Sonko Karim Meïssa Wade ak yeneeni candidat daañu bokk ci élection présidentielle yi nga xam ni fas nañ ci yéene soobu saa bu ñu defaat révision ci liste électorale yi moom Ousmane Sonko dees na riigaat turam yu ma ni la ci biir liste yi président Macky Sall naan li yey sama bëgg-bëgg Walf Quotidien naan kon Mbadou Sall nag dangaa dàq présidentielle bi ba noppi am ci njàqare fi mu toll nii ngay wut wallu bés bi la jour naan kon en tout cas dàqub élection yi jur na lu ne ci réew mi Atepa ak Marème Faye Sall ña ngay doxal ak faucon yi ca palais yu doy waar l'observateur naan Sall moom daal di wéet ci coow li moo taxit moom président Macky Sall jël na mbir mi ci loxoom yéene kaay futur média bi naan jël mbir yi ci loxo du lenn lu dul nag fas yéene baal ñëpp ñoo xam ne amoon nan jafe-jafe ci wàllu politique ci réew mi moom yéene kaay bi naan kon bakkan yarot nag investissement yi nga xam ne def nañ ko mu tàbbi géej alaluk askan wi nga xam ne yàqte nañ ko waaye tam ay xëy yi nga xam ne daal dinañ koy ñàkk ba faw ndax amnistie nag dees na ca boole attentat bi nga xam ne amoon na ca yaraax turbine yéene kaay naan kon déet loolu sori na ndax laaj ngeen leen bu ñu defee loi d'amnistie bii duñ ca boole nag ña nga xam ne ñooy waa fond force covid 19 ndax nag ngir Sénégal jëm kanam waaye tam ngir ñu xoolaat ku ne loo jël ak loo jëlul détournement yi nga xam ne am na ci réew mi mel ni tulleeg màlle faaw nag ma ne la mbir yi ñu daal di koy jaarale ci yoon ku ci nekk la nga def jël say responsabilité yoon bu waree dal sa kaw daal di cay dal sa kaw 24 heures yéene kaay naan attention ci amnistie beeg dialogue bi ma ne attention ci boobule waxtaan yor naan en tout cas ak lu mën a am moom Ousmane Sonko war na xàmmee dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo koy woo ci dialogue di ko woo ci amnistie te nekk ay bukki yoo xam ne sàngoo nañu deru béy critique naan kon Sall it war na mooy tuddi ndax bu xoolee ci rétroviseur fa mu jaar ak Abdoulaye Wade ak na mu mujjee tëj doom ja Karim war naa xam ne diggam ak Ousmane Sonko it mën naa ñagas à tout moment Sud Quotidien naan kon Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade neen ñu saraaxte coow la réew mi Quotidien naan kon tekk ga ñu nekkoon génn nañ ca laas naan kon dialogue bi ci boppam la ñu daal di waxtaanee naan président Macky Sall bul def lu waroo ak ñun lu ñu def ci réew mi wooteel waxtaan dialogue daal di am Vox Populi naan forum du justiciable ma ngay woote juboo national Babacar Ba naan dialogue la boo xam ne dafa war a sincère ñëpp bokk ca mu nekk loo xam ne ci dënn ak dëgg lay bàyyi ko société civile dox ca nam ca war a waxee wax ca nam ca war a waxee xeex it lépp luy xeetu violence goo xam ne am na ci réew mi
Mamadou Yatassay ci Walf Quotidien naan ak lu mën a am deesul fàtte barki Dembo Njaay la nga xam ne rig nañ ko Walfadjri jëlub licence su télévision ci ak yi ñu nekk laataa loolu la ñu daal di caxat-caxatee constitution bu réewum Sénégal foqarcee ci loxol sénégalais yi la nga xam ne moo doon seen droit di wote moom Yatassay naan ñëw naa massaw si Walfadjri dund ak ñoom naqar wi nga xam ne Sénégal a ko bokk ak moom Le Quotidien naan kon sarax ci commission d'enquête parlementaire bi moom juge bi daal dinay taxawal nag député yi ci seen enquête boobee moom garde des sceaux daal dinay saisir assemblée nationale gannaaw bi nga xam ne juge Cheikh Ndiaye def nag plainte fi mu toll nii nag liggéey assemblée nationale day daal di taxaw ci mbir moomee Tribune yéen kaay naan kon ak lu mën a am ci réewum Sénégal day ñi ngi tere ay manifester di ko gàntal askan wi la gën a doy waar mooy ay manifester di fi am ay doomu aadama ñu leen di faat ci anam woo xam ne ñaaw na jël ay bal réel di leen ko jor ci ay manifester ñu mel ni nag daanaka askan wi léegi dañ koo tàmm di ko banaliser ba maar day taali waxtu woowu nag nga xam ne ñi ngi jël ay doomu aadama yori bakkan di leen jor ay bal réel di leen faat ci réew mi moo ne day ay bakkan la ay ndaw yoo xam ne dañuy dem di manifester ngir xeex seen àq ak yelleef ñoom ndaw yoo yee leen ñuy jëlaat ay balu pistolet di leen ko dóor ñu daal di daanu ci ay toolu xare di faatu te daanaka bu ñu xëyee dafay mel ni mbir mu normal la ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm